xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di juge Alioune Ndao nekk ancien procureur bu CREI ci réew mi di Sénégal di actuel député biir assemblée nationale ginnaaw bu waa conseil constitutionnel jëlee ak ndogal daal di koy jëmale ci loi interprétatif bu loi d'amnistie bi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko porté woon. kii di juge Alioune Ndao daal dinay wone bépp yoon bi nga xam ne nit mun na faa daal di jaar ngir daal di toppalu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon torturer sénégalais yi ci événement politique yi daan am ci réew mii di Sénégal. si li ni mel kii di juge Alioune Ndao ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba waa conseil constitutionnel jëlee seen ndogal jëmale ko ci loi interprétatif bu loi d'amnistie bi ne képp ki nga xam ne dañoo boomoon sa doom ak képp ki nga xam ne victime torture nga woon wala képp ki nga xam ne dañoo yàqoon sa alal ci manifestation politique yi daan am ci réew mi di Sénégal ne bu la neexee nga daal di dem ci kanamu yoon daal di fay porter aku plainte ne bu ko defee ci saa si la yoonu réewu Sénégal di ibbee information judiciaire maanaam ay enquête ngir daal di toppalu képp ku amaloon ñaawteef yooyee te nga daal di koy clamé ci kanamu yoon. waaye ne tamit du ci procédure boobee rek lañ daal di mën a yem waaye ne procureur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal bu leen neexee ñu daal di autosaisiru jëmale ko ci bépp mbir bu fi amoon ci événement politique yi ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall doon nekk ci bopp réew mi te ci mbir yooyee ñu daal di ciy tudd ku ñàkk bakkanam kuñ torturé wala ki nga xam ne dañoo daal di yàq alalam. donc ne ñaari procédure yooyee ñoom ñoo mën a am ginnaaw ba waa conseil constitutionnel jëlee akub ndogal daal di koy jëmale ci loi interprétatif bu loi d'amnistie bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.